حديث الصوم يوم تصومون والفطر يوم تفطرون والأضحى يوم تضحون yonent Yàlla Muhammad daf noo jàngal sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee ci gox waa gox ba la ci ëpp jàpp bis sàngam na ci la ñu war a mbaa ci la ñu war a wari mbaa ci la ñu war a tabaski ñu bañ a def ñaari tabaski ak ñaari korite waaye ñu def genn fekk ñu ëpp loolu mooy xadis boobu kon bokk weer wi man xam naa ne mi ngi fa woon ci ngoon altalaata ci ngoon ci altitude juróom-ñaari degré yooyu wante bu fekkee comité bi seenu weer wi li ci dee war mooy Sénégal dafa am ñaari comité léegi comité bu nga xam ne bi moom mooy bu fi jiitu woon te mooy bi oustaz Iyane Sam jiite ak beneen bu ñu tudd tansiqiyatu muslimi ak Sénégal mu ngoog sana imam Ndiaye moo ko jiitu woon te ba may xam ñaari comité yi dafa mel ne benn bi dafa wax ne ñoom seenu nañu weer wi bu fekkee dégg naa la ñuy wax ci seen déclaration ba dégguma ko sama nopp waaye ab message laa jot ci WhatsApp bu ciy wax bu fekkee la ñuy wax dégg naa ko dañoo wax ne seen nañu weer wi ci Sénégal ak ci biti Sénégal néewuñu nag gis nañu weer wi ci Sénégal waxuñu loolu de ci déclaration bi may gis waaye dañ ne weer wi feeñ na ca Makka ak ci meneen réew xamatu ma ndax Indonésie man xam naa ne Makka Sénégal sori na sori goo xam ne ndax mën nanoo umandoog waa Makka ndax mën nanoo tabaskeeloog waa Makka loolu jadal la diggante borom xam-xam yi te jadal baa nga werante la te werante baa nga tàmbalee ci Abdullah ibn Abbas at ma Ummul Fadl yónnee Kurayb mu dem Syrie yàlla dogal koor ga fekk ko fa mu ngoog mu ñëw Abdullah ibn Abbas di ko laaj la fa xew baax si ci weer wi mu ne ko nunu weer wi noonu ko gis bis sàngam Abdullah ibn Abbas ne ko waaye nun gisuñu ko bis boobu mu ne ko man gis naa ko te Muawiya mi amirul mu'minin gis na ko mu ne ko waaye nun gisuñu ko te li nu yonent Yàlla Muhammad sant sallallahu alayhi wa sallam mooy nu continuer di woor ba gis ko foofa kon fa la jadal ba tàmbalee ba fii nu toog am ñu jàpp ne fu weer wi feeñ ci àdduna bi rek mën nanoo ànd ak ñoom am ñu jàpp ne déet day feeñ ci barab boo xam ne sorewul fi nga nekk genn sore gu ëpp gi Cheikh Khalil àdduna ci wax ju leer a leer julliti Sénégal salafi yu nekk suufi yu ne ñoo war a dimbali nit ñi ngir yàlla bu fekkee ñoom ñëpp yàlla leen tax a jóg te lislaam la ñuy woote ñu toog waxtaan te kenn ku nekk dindi bakkan ak bànneex ci la ngay wax ak la ngay def nu bokk àndandoo benn la jullit ñi te bàyyi tasaare bu ñu leen di tasaare dina ma neex loolu nag wax joo xam ne dégg naa Serigne Cheikh Tidiane Sy yal na ko yàlla yërëm xale ko aljanna ci benn conférence mu doon def dafa naa gàmmala woon 2000 xaw ma 2001 xaw ma mu wax ni dañ noo toppaloo sunna sayyidina Muhammad dañ noo royloo sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn royloo wuñu Makka loolu la wax kon nag bu waa Makka jaaree ci sunna nu ànd ak ñoom bu nu jaarul sunna nu bañ a ànd ak ñoom loolu nag man gëm naa ne wax ju wér la yonent Yàlla Muhammad lañ ñu royloo sallallahu alayhi wa sallam sunnaam lañ ñu toppaloo sunnaam nag du mooy li waa Makka def wala waa Sénégal wala waa Indonésie sunnaam ci ay texte la yu nekk ci téere sunna yi Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmidhi Nasaa'i Ibnu Maaja ak yeneen téere yi Muslim imam Ahmad Muwatta imam Malik ba téere sunna yi jeex téere xas bu ci wér ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu yàlla toppaloo ak yonent waaye toppaloo wunu mel num réew mu nga wala mel ni mbooloo du mboolum suufi du mboolum salafi loolu nag jullit ñi dañ cee war a yeew bu baax a baax te li ñuy def ak li ñuy wax ñu teg ko ci kaw ay argument yu wóor ci wàllu xam-xam ci wàllu diine te bàyyi ay sentiment jëwee sama sëriñ bu lu mu wax ci diine ji noonu la wala man waa réew sàngam daal man ñoo ma doy lu ñu wax ci diine ji noonu la koo xam ne loo wax ci diine ji noonu la kenn rek la kooku mooy sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaal waa réew mi ñi nga xam ne ñoo yor diine ji ñee jaar fee di ay suufiyiin ñee jaar fee di ay salafiyiin duñ bokk bis bu ñuy duñ bokk bis bu ñuy wori duñ bokk bis bu ñuy tabaski waay ngir yàlla sarax leen jullit ñi sonn nañu ci tasaaroo gi dimbali leen nu ngeen toog te waxtaan te bokk benn bis te loolu mi ngi mën a am tàmbalee ci wóolonte te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu koo xam ne ki ne da ngaa yaakaar ne yow dong yaay jullit bi sa mbokk moo xam ne mii day julli juróom ni yow di woor weeru koor di wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah di ko wax ci noot di ko wax ci liqaam nga ne kooku du jullit mbaar comme càmm du jullit ndax lan ndax rek bokk na ci mbooloo sàngam kon nag du jullit loolu ku ko ñemee wax ku ko ñemee yóbbu sa kanam borom yàlla subhanahu wa taala yaa ko xam waaye daal peuple Sénégal daal sonn nañu te itam soxla nañu kilifa yi jiite suufi ak salafi yi ñu toog waxtaan wax jullit ñi ñu lu leer ci diine ji te wax leen jenn wax te awal leen seen yàlla awlu ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaal
ci Sénégal gii moom xasaba li nu gis ci sunna sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam te moo ñëw ci xadiisu as-sawmu yawma tasuumuun moo di bis boo xamee ni bii kilifa yi dañoo jàpp bis sàngam na ci la ñu war tabaski ki mu woonu di bis boobu it du man lu may bu fekkee waa Sénégal dañoo tabaski bis boobu mu fekki leen bu ko deful dana jàdd xadis boobu bii te itam dana wuuteeg jullit ñi ñoom kilifa yi nag buñ ko sàgganee ba defuñu li ci war ci toppatoo ba noppi décider bis wala ñu seet ba décider bis bu ci juumte amee ñooy responsable ci kanamu yàlla bu juumte amee kilifa yi ñoo koy gàddu ñooy responsable loolu mooy li wér te itam borom xam-xam yi ci suuf yi ak salafi yi yëpp d'accord nañ ci loolu dem nañ ci fatawa Cheikh Abdou Aziz Bin Baz dem nañ ci fatawa Usaymin téléphoné leen borom xam-xam yi ngeen laaj leen ku ne ci réew ñu ëpp ci réew ma wari bis sàngam bu bokkut ak bi waa Màkka wari ndax mën ngaa fekkee waa Màkka bàyyi waa réew ma téléphone leen kilifa yi salafi yi nga xam ne am nañu xadam bu wóor ci xam-xam te it maandu te am na fa ngeen daal leen ba xam lan la ci yonent bi Yàlla Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaal ku dem ci fatawa Bin Baz wala nga dem ci fatawa Usaymin da nga fekk ñu wax lii te moo dina bis bu ñuy bis bu ñuy wari bis bu ñuy tabaski nañ ko defandoo ak waa réew ma waaye bu kenn nekk ci mu réew beddiku di fekki meneenum réew di bokk ak ñoom bis di wuuteeg waa réew mi nga nekkal wala waa gox bi nga nekkal ala kulli xaal bisu koor gi mooy yawmu Tasu'a wala yawmu Arafa bu dee yawmu Arafa bu fekkee juróom-ñeenti fan ci tabaski la kon dana andi problème ndax juróom-ñeenti fan ci tabaski day wuute diggante réew ak réew bu dee nag bis biñ taxaw Arafa la kon moom bis biñ taxaw Arafa moom benn bis la mën a doon ala kulli xaal wax jaamu noonu kilifa yi yéena ko moom seet leen ko te ngeen ragal yàlla te xam ne faw ngeen toog ci kanamu yàlla ëllëg yàlla rek la leen li xew ci biir réew mi yal na yàlla dimbali bokk na ci yëf yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallam ni nañu koy baral ci fukki fan yi njëkk ci tabaski bi at tahlilu wa takbiru wa tahmid at tahlilu mooy baatu laa ilaha illa allah takbir mooy baatu allahu akbar tahmid mooy alhamdulillah wala walillahi alhamdu wala seexa boo ko defee ñett yooyu daal yonent Yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam bu aw weeru tabaski teroo nañ koy baril luñ koy wax لما خرجه الإمام أحمد في مسنده عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من أيام أعظم عند الله ولا أحد الإمام أحمد جننا أب حديث صلنا أب حديث بوجوك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من ينتهي محمد نينا أمول ينفن أتني يوغنا مغ فيال فني فكي فن يجيتو تي أو تبسكي فأكثروا فيهن من kon boog na ngeen ci baral yooyu tala Muhammad wax ba tey na ngeen ci baril kon tahlil ak takbir ak tahmid loolu moo jóge ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon boog yéen ñi dëgg kaddu gi ku fi jóge boo génne jàkka ja wala sax bala nga koo génn tàmbali laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd te baral ko bu baax ba bisu tabaski ba bisu tabaski bi itam bu passé ayyaamu tashriq am na ay takbiraat yu ñuy def gannaaw julli juróom loolu tam ñu fàttali ko léegi te fannoo ko l'islam nag mooy nga jaar fi sayyidina Muhammad jaaroon sallallahu alayhi wa sallam jëfe ay santaalam te bàyyi ay tereem yal nañu ci yàlla dimbali